sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu danoo ñëw ne ko diw de nee na xutbu la wàlliyu la mu ne mën naa ne de ndax yàlla mën naa def nit lu ne waaye nag man de dama jàppoon ne nit balaa ngaa sañse nag war naa fekk nga sangu mooy taxalli mooy njëkk a ñëw mooy lépp lu bon da nga koy dindi ci yow taxalli door a ñëw yàlla mën la ràngal ay ngëneel loolu li muy firi mooy mbokk yi koo gis muy naaw ci jaww ji wala muy def karaama wala nit ñi di ko topp waaye ba nga gisee nit ñi di ko topp sariyaam sellul kàccoor la du nitu yàlla piir sa tànk ci sariya nga koy teg waaye ku tegul sa tànk ci sariya di naan maa ngi ci xaqiqa da ngay nax nit ñi parce que balaa ngaa dem ci xaqiqa jaar ci sariya kon sëñ Babacar nee na daal nit balaa ngaa sañse war naa fekk nga sangu kon sa jukkoom na rafet jukkoom rafet waajala jukkoom ñaaw lu mën a def ko topp kenn du sëriñ Babacar yàlla na ko yàlla fayal